أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu téere maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu bi ñu fi tàmbali woon ak yéen ñu ànd ak yéen boobu ba tey di ko nafar tabarakallahu mu di xilaasu zahab fi siirati xayril arab. tey mu war a nekk sunu ñen fukkeelu jataay ak juróom ci téere bi insha allahu taala. ñu ngi woon ci buntu juróom benneel bi mi ngi wax ci fi nubuwa gi tàmbalee ak fi ko yàlla yónnee mu tàmbali wooteem. foofu lañ yemoon. yaakaar naa ni tey bu ñu jëlee juróom-ñetti bayt yi ci des buntu juróom-ñeenteel bi bokk dafay jeex. ñu ngi woon ci buntu juróom-ñeenteel bi kon afwan. ñi ngi yemoon ci fi góor gi di waxee ni wa binnabi aslama alfaaruqu summa bihi kaana alxuruju li naxwi almasjid alxarami. nee na umarul faaruq umar ibn alxataab bu tuubee dugg ci diine mi ngi tuub ci sababu ñaanu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaan yàlla nangu ñaanam. waaye bu jullit yi amee fitu génn dem ca jàkka ja fésal seenug lislaam loolu fit woowa ñi ngi ko amee ci sayiduna umar ibn alxataab dugg gi mu dugg ci diine fexe ba jullit yi génn am fitu dem ci jàkka ji parce que Omar ko amoon doole la waaye ku amoon fit la. waaw foofu lañ yemoon. góor gi war a defaa rek ñun ci wazaara zullun wa xuznun yaa uxayya qurayshan maa yazunnuuna anna al amra zul wazami ka an bihi maradun lamma ataahu wa anzir al ashirata yaa muxtaaru min rajami عماته قلنا فاطلب للجميع ولا تدعو أبا لهب ذا الحقد والكذم دعا الجميع لكي يأتوا إليه معا مكررا أنقذوا الأرواح من حطم أما أبو لهب تبا أجاب لذا تبت يدا نزلت ما زال ذا سدم إذ أنزل الله فاصدع قام مجتهدا وجاهرا بدعاء الناس كلهم وذاك في سنة قد قيل رابعة مستهزئيه وموذي كل مستدم وبعد سب وتضليل وتسفيهة أخفوا له كل ما أخفوه من أظم. تبارك الله dafa mel ni juróom ñetti baytu yooyu moo desoon ci buntab juróom ñeenteel bi ñu war a tàmbali ci buntu fukkeel bi darsi bii di ñëw insha allah. góor gi nee na wazaara nemmiku na mooy ziyaara si na. waaw ak ziyaara mooy visiter rek bu ne diwkat ziyaare na sëriñ sàngam wala ziyaare ne dëkku sàngam mooy da koo visiter ji da koo seeti. waaw wazaara nemmiku na lan moo nemmiku zullun toroxtaange wa xuznun ak njàqare yaa u xayya yow sama mbokk toroxtaange ak njàqare day nemmiku ji na. kan la nemmiku ji qurayshan giiru quraysh. waaw giiru quraysh yi day toroxtaange ak njàqare dugg na leen tey. nemmiku na leen nga ne ko ci lan la leen nemmikoo mu ni ndax maa yazunnuuna mësuñoo njort mësuñoo yaakaar ni annal amra naka mbirum l'islam ak mbirum diine zul wazami borom ak ndollente la. mësuñoo yaakaar ni yonent bi yàlla yónni gi mu ko yónni da koy fas yéene nëbb fasu ko yéene fésal ndax bu koy fésal ñi di ko rey. ñoom mësuñu yaakaar loolu ndekete booba kaw la jëm. waaw bis dana ñëw mu siiw ci seen penc mi dugg ci seen biir kër yi dugg ci seen biir néeg yi te duñ ca man dara. njàqare googu ak toroxtaange googu nag moo leen lor. waaw moo leen ziyaar si. ka an bihi maradun lamma ataahu wa anzir al ashirata ya muxtaaru min rajami.
nee na ka an bihi gis nga wala nga ni ka an maradun dafa mel ni ki feebar an gi da nga koy taxfiif nga bañ ko sadda an gi da nga koy taxfiif ñu bañ ko sadda ka an maradun dafa mel ni feebar bihi nekk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa mel ni ki ak feebar dikkal na ko moom yonent bi lamma ataahu ba mu ko dikkalee aaya alquran bale di wa anziril ashirata ya muxtaaru min rajami wa anzir na nga waar na nga xupp ala ashirata sa giir gi te mooy ashirataka al aqrabin aaya boobu moom lay junju aaya boobu nekk ci suratu shuara yi aaya 214 wa anzir ashirataka al aqrabina ba ko aaya boobu dikkalee suñu borom ni ko booy waar di woo ci diine bul dem jëkke ci jàmbur yi jëkkeel ci say bokk parce que bay ci sa weewu tànk wala fi nee nañ bay ci sa weewu tànk bala ngay dem di waar ña ca mbedd ma di waar ña ca dëkk yu sori ya waaral say mbokk te mooy waa Quraysh waaw wa anzir ashirataka al aqrabina ba mu ko dikkalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu ko metti parce que dafa feebar dafa mel ni ku feebar toog lu mat weer tëju na ko biir néegam nanguwul a génn mel ni ku feebar absenté carrément parce que lu tax mooy xam na ay mbokkam waaw waa Quraysh dëgër bopp gi ñu dëgër bopp ak li ñu capable bis bu taxawee ak ñoom naan leen yàlla may yónni su boobaa dootu ko nettali moo tax ndeysaan aaya bi mu wàccee rek dafa mel ni ku feebar waaw wa anzir ashirataka al aqrabina alladina hum ixwanuka fi nasabi loolu la ko suñ borom wax wa anzir ashirataka al aqrabin na nga waar sa famille bi la gën a jege sa giir gi waaw ñooñu nag liñ ci jublu mooy alladina hum ixwanuka fi nasab mooy ñi nga xam ni ñoom ñooy say mbokk ci wàllu askan deret ji daw ci yow mooy daw ci ñoom ñoo la gën a jege bala ngay dem di waar kenn waar leen ba noppi aaya boobu bi mu ñëwee dafa mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa daanu feebar waaw parce que toog na lu mat weer ci biir néegam génnul ba bàjjenam yi dajaloo yaakaar ni dafa am lu ko dal ni waaw Muhammad day gëj nañ koo gis lool lu mat weer a ngi nii yoo xam ne génnul néegam bi te ñoo dem seeti ko ñoom bàjjenam yi ñu daal di def délégation dem seeti ko bañ ko seetee laaj ko lu la dal mu daan ne dara daluma jàmbatuma dara dafa fekk ni rek sama borom moo ma digal ni naa waar sama borom dafa wàccee ci man ay bii di wa anzir ashirataka al aqrabina waaw sama borom daf ni mën naa leen woo ci yàlla yéen ñi nga xam ne yéenay samay bokk loolu nag moo ma feebarloo parce que xam naa Qurayshi dëgër bopp gi ñu dëgër bopp parce que tamit loo xam ne nit ki ba mu juddoo ba tey ci la nekk ay baayam ne ca ay maamam ne ca moom mu màgg ca boo xëy ni ko lii nga nekk du dëgg bàyyi ko boo deful ndànk yow mi ko koy bàyyiloo yow ci sa bopp lay bàyyi yow mi ko koy bàyyiloo yow ci sa bopp lay bàyyi ba noppi loolu la Seydina Muhammad xam parce que xam na Quraysh dëgër bopp gi ne ci ñoom ak doole gi ne ci ñoom ak fit wi ne ci ñoom nga xam ni capable nañ lu ne bu taxawee ak ñoom di leen woo ci diine musiba dina am ndeysaan mu di leen feebaruma dara daluma dafa fekk ni rek yàlla moo wàccee ci man aaya bii di wa anzir ashirataka al aqrabina ba mu ko waxee loolu maam ya bàjjen ya ni ko woo leen ñoom ñëpp de man nga leen a woo waaye nag wala tajal abdal uzza fihim fa innahu gayru mujibaka ila ma tad'uhu ilayhi ñoom ñëpp mën nga leen a woo waaye bul woo ngóor soo suñu naan wax abdul uzza mooy abu lahab turam dëgg-dëgg abdul uzza la parce que moom boo ko woowee du la wuyu te ba noppi dina jéem a seet fu muy jaar pour lor la ndeysaan moo tax moom la góor gi di nettali fii ni ka an maradun dafa mel ni ki feebar bihi nekk na ci sayyiduna Muhammad lamma ataahu ba mu ko dikkalee wa anzir na nga xupp na nga waar al ashirata sa giir gi yaa muxtaaru yow ku ñu tànn ki di sayyiduna Muhammad ma nga leen waar min rajamin ci jegeñaale ci sa mbokki jegeñaale yi waaw min rajami ar rajam bi fatxil jiimi mooy al ixwaan say mbokk waaw anzir ashirataka al aqrabin alladina hum ixwanuka fi nasabi ndeysaan
ammaatuhu qulna fatlub liljamici wala tadcu aba lahabin zal xiqdi walkazami nee na ammaatuhu bàjjanam ya day qul na wax nañ ko ni ko fatlub na nga sàkkoo woo liljamici ñoom ñëpp sa mbokk yépp day mën nga leen a woo leen ci diine du ñàkk ni mën na am ñu gëm la waaye day wala tadcu bul woo aba lahabin abu lahab day bu ko woo mooy abdul uzza moom zal xiqdi kay boroomuk noone wal kazami ak coxor waaw zal xiqdi kay boroomuk noone wal kazami ak coxor wala boog wal kazami ak nay waaw boo xoolee sharxa bi sax nay la ko firee al kazamu bi tahriki moo di al buxlu mooy nay waaw bàjjani ni ko mën nga leen a woo ñoom ñëpp waaye abu lahab moom bul ko woo parce que moom dafa iñaan de dafa iñaan xol bi baaxul ñaareel ba dafa nay waaw alkazamu bi tahrik mooy albuxlu waaye moom yonent bi dégluwu leen parce que comme yàllaa ko digal dana ko def lu ko cay fekk fekk ko ca moo tax góor gi ni daa al jamia li kay yatu ilayhi maan mukarriran anqizu l arwaxa min xutami daa woona moom sallallahu alayhi wa sallama al jamia mboole seen ñoom ñëpp woone leen waaw bañ ko waxee loolu yonent bi dana man kat gannaaw yàllaa ma sant mission bi may def te néew ma woowal diw bàyyi diw waxuma loolu dani ma rek wooteel waaral sa mbokk yi kon nag ñoom ñëpp laay woo lu ma ciy fekk ma ci waaw daa woona aljamia mboole seen ñoom ñëpp li kay yatu ngir nañu dikk ilayhi jëm ci moom maan mboole seen ñoom ñëpp mukarriran muy aji baamu di baamtu naan anqizu xettali leen al arwaaxa seen bakkan yi al arwaax foofu doo ko firee ruux mais bakkan la ci namm ndax léeg-léeg arab dana wax ruux dana tudd ruux te fekk bakkan la ci namm waaye léeg-léeg it mu tudd bakkan te fekk ruux la ci namm foofu nag bakkan yi la ci namm al arwaax bi maana an nufuusa na ngeen xettali seen bakkan yi min xutamin ci sawara min xutamatin la woon min xutamatin da ko tarxiim te fekk wësnu bee tax mu tarxiim ko wësnu bi moo tax mu tarxiim ko mu dagg taaji anqizu xettali leen al arwaaxa seen bakkan yi min xutamatin ci sawara waaw baatu xutam moom la suñu borom di wax fële wa ma adraka mal xutama naarullahi almuqadatu allati tattaliu ala al afida waaw moom parce que ba xutama moom mooy day mboxañe sawara la soo xam ni loo ci dugal boo ci dugalee lu am ay yax da koy mboxañe di ko dammate ngay dégg kakakak ji nga di ko dégg foo toll moo tax ñu tuddee ko al xutama yal nañ ci yàlla musal mu ni nag xettali leen seen bakkan yi ci safara bi maana wa qila annahu sallallahu alayhi wa sallam saida ala safa ba'da zalik gannaaw loola ba ko bàjjana mi seetee ba noppi ba mu xëyee suba dafa dem yéeg ca kaw doj wu ni wax safa montagne bu mag boobu ne ca Makka wa qaal ya ma'shara qurayshin ey yéen waa Quraysh yéen mbooloom waa Quraysh yéen ñëpp lay waxal ba mu waxee loolu rek ndeysaan fa qaalat qurayshun muhammadun ala safa yahdif waa Quraysh yëpp daw ni Muhammad day ma nga ca kaw doj wa di woote Muhammad a nga ca kaw doj wa di woote fekk ñoom ñëpp ko bëggoon parce que dañ ko soppoon ba tuddee ko al amin ku ñu wóolu ki waaw moo gënoon a wóor ci ñoom ñëpp ñu sopp ko lool ba lu mu wax ñu gëm ko tey nag naka la woote rek ñoom ñëpp ñu daw daan Muhammad day nga yéeg ci kaw montagne ba woote na kon nag leen leen dem wuyu ju ko bañ ko wuyisee ñu dajaloo mu nekk ca kaw montagne ba tiim leen ba ñu agsee dañ ne ko maalaka yaa Muhammad loo xewle lan nga xewle bay woote yow Muhammad mu daan ni waaw araaytukum law axbartukum anna xaylan bi safxi hada aljabali akuntum tusaddiquuna nii mu ni waaw est-ce que gis naa leen mu ni est-ce que gis ngeen ni tey su ma leen waxoon su ma leen informé woon ni am na ay fas yu nekk ci suufu montagne bii ma nekk am na ay fas yu nekk ci suufam di fi dund est-ce que su boobaa di ngeen ma gëm wala du ngeen ma gëm gis nga de fi mu tàmbaleeg ñoom ba mu leen waxee loolu waa Quraysh ni ko waaw naam waaw ni ko anta indana gayru muttahamin yow day doo ku ñuy tuumaal ci ñun kenn xamewula ci wax lu dul dëgg
wa ma jarabna alayka kadiban qattu mësuñoo xam ci yow wax ku dul dëgg lépp loo ñu mës a wax dëgg la waaw mu daan ne kon nag fa inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid bis ni ki tey xam leen ni maa ngi leen di waar di leen xupp ci diggante kanamu mbugal moo xam ni mbugal mu metti la mi ngi nekk ci seen kanam mbugal moomu laa leen bëgg a muccal moo tax ma di leen waar pour ngeen dellu ci yàlla yaa bani kaab ibnu luay anqizu anfusakum min annaar yaa bani murrata ibni kaabin anqizu anfusakum min annaar yaa bani haashimin anqizu anfusakum min annaar yaa bani abdi shamshin anqizu anfusakum min annaar yaa bani abdi manafin anqizu anfusakum min annaar yaa bani zuhrata anqizu anfusakum min annaar yaa bani abdil muttalib anqizu anfusakum min annaar yaa fatimatu anqidi nafsaki min annaar yaa safiyatu ammatu muhammad anqidi nafsaki min annaar fa inni laa amliku lakum min allahi shay'an gayra anna lakum ruhman sa abilluha bi bilaaliha ay sa asiluha bi silatiha keroog yonent bi ba mu yéegee ca kaw doji safa ba lii la wax ñoom ñëpp la woo kenn ku ci nekk famille Makka ña fa nekkoon ci ay famille ci ay doom masalan waa Njóobeen waa Mbayeen ñi sant Mbuub ñi sant Kayre ñi sant Ñang ñi sant Dangura ñoom ñëpp kenn ku ci nekk kenn par kenn la woo ñu leen maa ngi leen di woo pour ngeen xettali seen bakkan ci sawara waaw pour ngeen xettali seen bakkan ci sawara parce que man kat bu ñu demee ci kanamu sama borom mënalu ma leen fa dara de dafa fekk ni rek dafa am ak mbokkoo gu dox sama digganteeg yéen mbokkoo googu nag moom laa bëgg a jokk ba mu mat sëkk te fasuma ko yéenee dagg loolu tax ma di leen woo di leen jëme ci yàlla dégg nga waaye gis nga ba mu waxee loolu ba noppi da ngay xool nag Abu Lahab lam ko tontu moo tax góor gu ni amma Abu Lahabin tabban ajaaba li za tabbat yada nazalat ma zala za sadami amma Abu Lahabin waaye Abu Lahab moom ajaaba tontu na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama lan la ko tontu tabban laka saa'ira al yawmi ali haza jamaatana tabban laka saa'ira al yawmi yow day toskare ñeel na la bisu tey bii nga ñuy woo di ñu wax lii toute la journée yow Muhammad toskare ñeel na la ali haza daawtana est-ce que lii nga ñuy woowee woo ñu nekk ay magi jëmm ñu bàyyi suñu soxla ñëw wuy si la amoo loo ñuy doyee lu dul nekk fii naan yàlla moo yónni ñu defee ni da nga ñuy jox xaalis wala da nga ñuy wax ju neex jox ñu information bu neex loolu lépp amul nga naan yàlla ñu yónni yow daal yàlla nga torox rek toskare ñeel na la gis nga moo tax dañu wax ni ba nga xamee ni Abu Lahab wax na ko loolu dafa daal di sëgg ci suuf for benn xeer bëgg koo sànni Seydina Muhammad ba mu foree xeer ba daan ne yonent bi maa raaytu ahadan qattu jaa bani abihi wa qawmihi bi asharri ma jituhum bihi waaw ni ko man de musumaa gis kenn ku indil ay doomi baayam ak i nitam lu gën a bon lii nga ñu indil tey musuma koo gis ba mu waxee loolu yonent bi fa sakata rasulullahi walam yujibhu yonent bi ni pat tontuwu ko ba yàlla wàccee saaru tabbat yada abi lahabin moo tax góor gu ni lisa ci looloo tax nag nazalat wàcc na tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba gis nga Abu Lahab ba muy tontu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko tabban ci baatu tabban boobu ci la ko yàlla tontoo moom it ni ko tabbat yada abi lahabin waaw ma zala dañul moom Abu Lahab za sadamin di boromu njàqare waaw parce que saar woowu li ko gën a naqari ci addinaam moom Abu Lahab ci la bokk parce que ba baatu tabbat yada abi lahabin wa tabba wàccee dafa tiit ba mu déggee aaya bi rek dafa tiit mu daan ni waaw in kaana maa yaquluhu muhammadun haqqan iftadaytu minhu bi maali wa waladi mu ne bu fekkee Muhammad lii muy wax dëgg la day dinaa ko jote sama alal ak samay doom ku bëri woon alal la ku bëri woon ay doom la parce que ñoom loolu lañ daan tiitaroo alal ak doom yu bari mu ni bu fekkente ni Muhammad lii muy wax dëgg la day
sama alal yëpp dinaa ko jox ko samay doom yëpp pour jotee ko ndeysaan suñu borom wàccee ni ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba gis nga ma aghna anhu maaluhu alalam ju bari jooju jariñu ko du ko jariñ tus wa ma kasaba ak la mu fàggu ci ay doom bàyyi ko fi lu ñu bari du ko jariñ tus gannaaw xës na ba wedd Seydina Muhammad lépp lu mu amati man yàlla soxlaatuma ko allahu akbar waaw moo tax saar woowu da koo metti lool gannaaw dafa saaga yonent bi da koo saaga tabban laka yaa Muhammad suñu borom wàcci tontul Seydina Muhammad muy tontu goo xam ni ba addunay tukki xale yi di gën a ndaw boo ko fekkee ca daara ja ma ngay jàng tabbat yadaa di tontu Abu Lahab waaw moo tax fa mu toog moom Abu Lahab looloo ko naqari ba mbooloo mu mës a ñëw di seet si yonent bi boo ñëwee ba ci moom nii ko ni ko man day ku ñu wax Muhammad lay wër mu ni la kooku bul dem saaxirun wa majnuunun njibarkat la ab dof la bu ngeen demee dina leen njibar ba ngeen gëm ko de dafa dof de la muy woote du dëgg de nga ndeysaan pour rek ñu wëlbatu ko avant ñuy dajeek Seydina Muhammad waaw wa qad agdabahu wa ahzanahu hadihi sura saar wii di tabbat yada abi lahab moo ko merloo tiitloo ko loolu moo tax góor gi ni ma zaala dañul moom Abu Lahab za sadamin di borom njàqare mu ni iz anzala allahu fasda qaama mujtahidan wa jahiran bi duaa innaasi kullihimi iz anzala ba nga xamee ni wàccee na allahu yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba mu wàccee fasda bima tu'maru wa a'rid anil mushrikin aaya boobu lay junj foofu ci wax ji aaya boobu nag ma nga ca suratul xijri aaya 94 ba yàlla wàccee aaya boobu ni ko nag léegi li ma bëgg mooy li ngay woote di ko ngunumee ci suuf laa bëgg mu dakk dama bëgg nga xaañ ko ci digg bi waaw xottil jaaral ci digg bi wax li ma lay wax kuy gëm kuy weddi fasda bima tu'maru wa a'rid anil mushrikin ndeysaan nee na ba nga xamee ni nag aaya boobu wàcc na xaama jóg na moom yonent bi mujtahidan di farlu wa jahiran muy aji biral bi du'a innaasi ci woo nit ñi jëme leen ci diine kullihim ñoom ñëpp mu commencé nag di leen woo ci diine nag nga xam ni léegi amatul daara lu muy nëbbati nag parce que yàllaa ko sant waaw wa jahiran bi du'a innaasi kullihim gannaaw ba mu nekkee ñetti at yoo xam ni doon na ko woote ci secret waaw wa kaana daawatuhu sirran salaasa sinina yaa lahu inda daaril arqami alxazimi moom lañ jàngoon ca ginnaaw ñetti at toog na ko di ko woote moo tax aaya bii nii bi mu wàccee ci ñeenteelu at ma la wàcc bu ko defee wooteeg nëbbatu ga toll ci ñetti at am na ñu ni déedéet ci atum juróomeel ba la wàcc bu ko defee nëbbatu ga dafa toll ci ñeenti at moo tax góor gi ni wa zaaka looli kat aaya boobu mi ngi wàcc fii sanatin ci at ma xad xiila waxeef na rabiatin atum ñeenteel ma ca nubuwa ga ba ko yàlla yónnee ba mu am ñeenti at foofu nag dafa am wuute moo tax góor gi ne xad xiila waxeef na ñu ni ca ñeenteelu at ma la wàcc waaw gannaaw ba mu toogee lu mat ñetti at di ko woote ci secret ñeenteelu at ma ci la yàlla wàcc lii waaye am na ñu ni déedéet juróomeelu at ma la ca nubuwa ga la nga xam ni kon wooteeg secret ba toll na ci ñeenti at ca juróomeelu at ma ci la yàlla wàccee aaya bi waaye nag bii moo gën a wér moo tax góor gi jiital ko moo tax mu ni wasaakaloo lii kat aaya boobu ba mu wàcce fii sanatin ma nga ca at ma xat xiila waxeef na rabiatin atum ñeenteel ma mustahziihi ñu di way yëjji ko xaala kawnihim mustahziihi ñu di ko yëjji wa muusi kulli mustalimi ak di lor képp ku wammatu dugg ci diine képp koo xam ni ñoom yéefari yëg nañ la ni gëm nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugg ci diine rek ñu commencé di la lor ak di la yëjj mooy saboté di la saboté di leen wan ne yéen li ngeen nekk du dara gëmoo leen dara waa ji ngeen topp ngeen xam ni ab njibarkat la ab dof la saaxirun wa majnunun dara gëmoo leen ko ñu commencé di ko lor nag waaye góor gi ni wa baada sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfawhu min adami wa baada sabbin gannaaw ak ŋàññ ay wa baada ma sabbahum wa alihatahum gannaaw ba leen Seydina Muhammad ŋàññee ŋàññ seen yàlla yi ñuy jaamu muy ay xërëm yoo xam ne mënul faj dara yonent bi ŋàññi leen ni leen yéen ŋàññi leen ba noppi ŋàññi seen yàlla yi jàpp ni yéen nekkoo leen ci dara
seen maam ya ngeen fekkoon ñuy jaamu ay xërëm ñoom it nekkuñu ci dara ah wa tadlilin ak sànku ak dofloo sànkuloo gi mu sànkuloo seen xel yi ay wa tadlili abaihim waaw sànkuloo gi mu sànkuloo seen maam yi xërëm yin doon jaamu nga xam ni yéen bi ngeen juddoo da ngeen a fekk seen maam yi di jaamu ay xërëm seen maam yooyu dañoo réeroon dañoo sànk woon loolu la Seydina Muhammad wax wa tasfihatin ak desaloo gi mu desaloo seen xel ya ay wa tasfihati uqulihim waaw gis nga wa baada sabbin ay wa baada ma sabbahum wa alihatahum wa tadlilin ay wa tadlili abaihim wa tasfihatin ay wa tasfihati uqulihim gannaaw ba mu leen ŋàññee daal ŋàññi seen yàlla yi dofloo seen bàyyi ni la ñeen seen bàyyi dañoo réer yéen ñi topp ci seen njeexitu bàyyi yooyu seen xel yi dafa dese seen xel yi dafa des ay dof ngeen ba nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar naak ñoom fii lañ ne kii nag maytuñ ko dara nag axfaw ci la ñu feeñal axfaw ay azharu lahu ci la ñu feeñal lahu ñel sallallahu alayhi wa sallama kullama lépp loo xam ne axfawhu nëbboon nañu ko waaw ay axfawhu ay sataruhu nëbboon nañu ko min adamin ci noone min adam ay min xaqdin wa xasadin ci noone ak kañaan lépp luñ ko nëbbaloon ci noone nëbbal ko ci kañaan ginnaaw bi yonent bi jaar rek moom fii ci lañ ne kii nag mi ngi bëgg a ëppal nag xaaral nag ñu jóg dal ci kawam nag gis nga ñaari axfaw yooyu mi ngi lay jàngal luga waaw mi ngi lay jàngal siira waaye teewul en même temps mi ngi lay jàngal luga ndax ñaari baata ngi noonu yoo xam ni al xafaa day nëbbu day firi nëbbu di firi feeñ dafa bokk ci abdadaat yi waaw am na ci baat yoo xam ne ay abdadaat la ñaari contraire yépp day ñëw waaw axfaw la ñu feeñal bi maana azharu la ñu feeñal lahu ñela sallallahu alayhi wa sallam kullama lépp loo xam ne axfawhu nëbboon nañu ko ay sataruhu nëbboon nañ ko min adamin ci noone waaw lépp loo xam ne nëbboon nañ ko min adamin ci noone lañ ko feeñal waaw moo tax góor gi moom toujours booy jàng ay mbindam daf lay jàngal du yem rek ci jàngal la siira waaye daf lay jàngal luga al lugatul fusha gis nga baatu xafiya boobu ndeysaan daf may fàttali xasida Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu bële mu doon tagge Seydina Cheikh Hamzi Yamba boo demee ba ci biir am na fu muy waxee ni qutbun wa maktumun xafiyun barzaxun barixal xafaau lana al xafaau xafaau waaw lay ndeysaan Cheikh al Khalifa gis nga ñaari xafaau yooyu benn bokk ci sama rob li muy firi bii day firi feeñ bii di firi nëbbu kon baatu al xafaau dafa bokk ci baat yi nga xam ne ay abdaat lañ moom la góor gi jàngal fii mu ni wa baada sabbin ginnaaw ba yonent bi ŋàññ ba leen ŋàññi seen yàlla yi wa tadlilin ak sànkuloo gi mu sànkuloo seen maam yi ñi la ñu ne seen maam yi dañoo sànku nekku woon ci dara wa tasfihatin ak desaloo gi mu desaloo seen xel yi ni yéen seen xel yi dafa wayadi parce que bu wayoon di ngeen xam ni lii seen maam yi gëmoon du dara ba yonent bi defee loolu axfaw la ñu feeñal lahu ñeel sallallahu alayhi wa sallam kullama lépp loo xam ne axfawhu nëbboon nañu ko min adamin ci noone te dañu tàmbali nag lépp luñ ko nëbboon ci noone rek ñu commencé di ko feeñal di ko lor moom ak ña ko toppoon moo tax bu ñu ñëwee ci sunu darsi bii di ñëw incha allah mu wax la nag yéefar yi gënoon a sonal jullit yi tàmbale ko ci yonent bi ak mboolem ñu ko gëm yéefar yi ko gënoon a sonal ba Seydina Muhammad digal leen ñu gàddaay dem Habasha mooy fële ci Éthiopie bii di ñëw sunu darsi fukkeel bi incha allahu taala dana ci dugg bu ko defee kon mbokk yi ñi ngi taxaw noonu di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah lu ci jub rek ngeen xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala lu ci dëng nag ñu ngi koy jégglu ngeen xam ne it ci sunu làmmiñ la ñun ñi ko doon jottali ngir ñàkk fasaaxa ak gàtt xam-xam in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh